ñun sëñ bi rek sëñ Touba nag ku mu gis baax noonu nan yeew rek yem ci sëñ Touba xam nga lu tax sëñ Modou kenn ëpp lu jiite ci sëñ dafa am ñooñ dañ ko doon gis mu di leen gis ndaw ñi nga gis ñu gëm sëñ Touba gisuñu ko dañ koo dégg waaye sëñ Touba jaral na leen seen bakkan lay ndeysaan kon yitte ji ñu am ci sëriñ bi dafa am sama benn xarit ñoo sëñ Cheikh Ibrahima Diop Kayar jànkatu xasaay la sama xarit la ku baax la waaye dafa xorom Amidou man bu ma gisoon sëñ Touba nii ma yeewul ñu ne ma sëñ Touba gi nii di ñëw ma ne ko amul fi ma toog du ma fi jógee ma ne ko lu tax ma ne ko sa waay yow gars ñi niñ bëgg a gis sëñ bi mu ne ma su boobaa day mel ni daa am lu ma deseloon pour bu ma ko gisee jox ko bëgg gi ma ko bëgg te sës naa ci rek deseelu ma ko dara su ma fekkoon damay toog rek xam ne jox naa ko lépp rek maanaam wax boobu lu xorom la waaye lu kéemtaane la mooy deseelu ma dara sama boobu ci sëñ Touba soxna Mbène Bousso di satub sëñ Mbacke Bousso fii ci parcelle nee na mi ngi lay nuyu sëñ Ablaye bu baax yéen day dégg ngay waxtaan lu bari sëñ Mbacke waaw mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal ak soxna Bintu Mbacke moom sëñ Taala bu sëñ Modou Xabbaan surtout sëñ Manoumbe la madame Badiane jërëjëf soxna Nogay Ñang bu kenn sëriñ bi nee na mission bu ngeen mës a def biyee ci dàq jërëjëf soxna Nogay soxna Sugaawan Jaxate ca Daaru Rahman moo jiite soppa yi foofu yàlla na ko yàlla gën a taxaw sàmm ko mook soxna Assu Jaxate mi nga xam ne tubaarkàlla waxtu ñu gisee rek sëriñ bi rek kay tax nu jàpp nu soxna Mbène noo ngi lay béggee bu baax a baax sëñ Ablaye tey buñ moo bëggoon a ñëw ci dernière question bi balaa maa ñëw sëñ Modou ndax wax naa ko léegi ci bi may bëgg a tàmbali mi ngi waajal bis am solo nag defal ko sëñ Touba damaa bëggoon nga ñëwal ma ci lan mooy xam-xam waaw est-ce que sëñ Ablaye nit ñi lañ njort ne mooy xam-xam mooy firi te xam nga ki bëre daan sax la muy bëre da ca am xam-xam fii ne kii football dugal sax da caa am xam-xam waaw ci def leneen da caa am xam-xam xam nga wax naa la ko bari ki dem ci émission bi dafa am benn africain bu nu wone muy wax ak Macron gars yi def ko kéemtaan naan africain boo ma ko das la jàkkaarloo loolu avancement Afrique la c'est faux fii mooy sëñ bi lan mooy xam-xam waaw xam-xam sëñ Tuubaa da cee toll boo demee ci Masaalikul Jinaan dañuy xam-xam dafa séddale ko ñaari parti xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mu ne xam-xamu zaahir moo tax ñu mën a wet dafa dangereux sëñ Xaamidun boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa dafa kenn du seen sëñ Mbàkke Buso kenn du seen sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Mat Jaw Famara kenn du seen sëñ Mat Jaw Baxas sultaanul aarifiin wa malikul nuxaat wa lugawiyin te bëgg naan xamatul dara Muhammad dee na nekkatul dara bu leen ñaan ci barkeem ak gàmm nga binaal ko luñ la wax nga ni mënta nekk bu fekkee léegi gàmm bina la màggal bina la seen conférence keroog bi du bina yéen a ko sos yéen a ko woote ñëpp fekk leen grand théâtre yéen la jëlee fa mbooloo wallaay sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Ablaye sëñ daam ak moo xam ne waxtu wi mat na waaye léegi dama koy làbbaliwaat ndax sëñ Ablaye fi mu tuut baaraamam ci xam-xam fa lañ jëm ndax li am solo sëñ Ablaye da koo wax dafa am ku ma ci suivre muy wax ni saxaaba bu ci juum danañ la contesté ki ko invité ne ko yow nan nga toll ba mën a contesté ab saxaaba nan nga toll xamoo xam-xam sax yow xam-xamu dégg naa rek dajale nga am yow seetaan ko sëñ Modou jërëjëf Mbaye loolu ñun sëñ Touba moo wax ne ayaa xaadimal muxtaar laatan sa saxba sëñ Touba dafa yéwén ku yàlla jox dara koo mën a doon rek jaar na fa ñoŋal loola kon nun li ñu sëñ Touba maanaam li gën a garaaw ci sëñ Touba mooy amul ku nekk ci njaboot islam ku mu wormaal sëñ Touba dëgg la waxuma la sax ñeem fii de borom xam-xam bu ñu mës a tudd ci l'islam sëriñ bi fekk la fi daf laa jox worma demal ci téeréem bu tudd xamsatu rijaal sëñ Touba ko bi xamsatu rijaal waaw yaa rabbana ilayka asko xaali bil Mustafa wa xamsati rijaal ay nitu yàlla lay woo di def tawasul ci seen jëm tawasul mooy lan ñaan ci seen barke fi mu ne ñii di coow sëñ Muntaxa moo leen raw téeméeri junni yoon seen morom dégg nga wax mais sëñ Muntaxa lii muy wax lépp xam-xam da koo mën a layat gis nga bi muy wax léegi dinañ ñaan yàlla mais ci barke sëñ Tuubaa dañ koy ñaan loolu mooy tawasul wallaay loolu li ñuy bañ ñëpp a koy def wallaay moo tax damay wax ne ndajam keroog ma sax du woon ndajam diine ndajam démonstration la woon mooy ndaje moo woote deful 45 minutes nga tas ñëpp da nga doon menacé te loolu état am na ci obligation parce que ñoom ñi ngi formé lu ne xanaa xamu ne ñoom ñëpp jàng armation karaté xam nga lu ko waral waaye sëñ Modou woote diine lu ci wuti jàng karaté violence dañuy préparé c'est parce que yow yaa ngi préparé violence xam nga ñoom luñ gëm dañuy daal di ñëpp ray leen loolu lañ gëm de buñ leen yaatalee ci réew mi xam nga luñ gëm dañuy toj li ñu fi taxabaat indi leneen nag na fitna am ak na guerre civile am na bakkan rot kaay boo xam benn affaire bu njëkk ba sax murit boo mës a gis mbaa nga yow gisu Baye Fall da yoru kuur bañ dem ba jàpp ne menace la sax dañoo teg kuur ga léegi di ko dund civilisement léegi ñoom
damay woote diine lu ci wuti jàng armation créer ay salle de karaté waaye gis nga koo mën a doon nga dëkk Touba nga dëkk Mbàkke nga sant dëkk ci sant weeg bokkoo ci foo mën a doon boo fi xasee ne ñukk sëñ Touba ñu ne la fi ñukk waaw beneen bi ci topp mooy bu la leeree ne mbirum sëñ Touba ni muy doxee baaxul ku ko dund dem sawara baax na nan fa dem léegi xam nga lu xew yow bàyyil dëkk baax suñu dëkk ak suñu lépp dem gor yi sanc sëñ Touba maam daa gor sanc doonul dëkkub maam yi kenn daa gor sanc ku bokk ci moom itam ñu lay teral ci sëñ Touba tax nga jàpp ne sëñ Touba li ñu koy waxal da bàyyi fi sëñ Touba seete leneen lu ko gën ba xam di nga gis leneen lu gis sëñ Touba lu ëpp sëñ Touba comme mën a doon nag laa wax léegi nag li ci ëpp solo mooy dañ doon def démonstration te loolu état war na ca bàyyi xel xam nga war na ca bàyyi xel mooy ñi ngi créé ay nit ñoo xam fañ jëm mooy dem ca pencum ndawi réew ma assemblée parce que ñoom loolu lañ bëgg fu ñuy woote ci wàllu addina ji dem loolu lépp dañ cee war a bàyyi xel beneen bi ci topp mooy maanaam mboolem ñuy nit diine dañoo war a jóg taxaw ci loolu parce que am na ay victimes yu bokk yoo xam yëguñu lu xew parce que barki démb ba léegi am na ay scandale yu am de am na ñoo xam ne waxuñu leen woon li am de parce que ñi ngi door a jàngat kon dañoo war a jóg pour maanaam combattre ci communication du combattre boo xam ne ay arme lañ bari bu dee arme rek maanaam ba mbooloo jug danañ xam ne ñun duñu moromu kenn ci côté boobu dafa di sunu sëriñ moo ñu sant loolu la daf ñoo waxoon ne wajtahidu fi taati rahmaani topp leen ci yàlla rek waaye nag ci lu dul ak noonu ñun ci loolu la ñu nekk terewul nag nuy gën a gëm sëriñ bi nu ngi nuyu baax sëñ Daam Fall foofu Hizbut Tarqiyyah sëñ Daam sama soppi la mu xaddimaat boobu nga dégg moo ko daaj mooy wax lu neex loolu ci suuf léegi la may message naan ma maa ngi topp émission bi dama koo déglu guddi sëñ Modou Gala sa bàyyi teen sama soppi la sëñ Daam xanaa ba may jeexal dégg ma ci may tuuti rek ci ma xaddimaat bi xam naa sëñ Mansour a ngi naan ak a bëgg Daam Fall waaye kuréel bi war ngeen invité Daam Fall xam nga dafa jàng ma xaddimaat ba pare ma woo ko guddi ne ko barke sëñ Touba maa ngi ñaan ci sëñ Touba nga gudd fan mu ne ma man pourtant yéen rek lay topp ma ne ko loolu mooy bëgganteeg sëriñ bi nun ci loolu la nu nekk nun fi ne xas da la ñuy déglu suñu roo di dund mbirum sëñ Touba la ñuy dégg suñu xol di sedd sëñ Daam yàlla wéral la ak mboolem ku bokk Hizbut Tarqiyyah nag yàlla fi yàlla gën a yàggal Cheikh Mamadou Mountakha shirk gi ñuy dundee nun nooy waa ahlu bidaa d'accord nan féete ahlu bidaa waaye nun ci àddina noo jël coupe bi yowmal xiyaam ñoo jël coupe nun nooy ahlu bidaa nun sax nan bind murid ahlu bidaa faf nun foofu lan bokk sëñ Modou yaa ngi waajal bi tey du ma la laaj sax wàllum jàng bi waaye bis bi dafa am silsila dafa am cosaan di dox ba yegg si fii te ku la xam-xam ni yow murid nga li ma gën a neex ci yow mooy murid maa ne fi ne gone gu ndaw mën naa jooyloo sëñ Modou Garas Mbaye ci sëñ Touba loolu lu ma xam ci yow la moom waaw te it foo fekk foo dem sa alal lu mu fa nekk kuy wax sëñ Touba dafaa ñëw baa koy jàng xasida bu ko yore da ko fa bàyyi lan moo sabab bis bi waaw xanaa di dara tontu benn bar rek kenn du ko fi ñu moo fi ñukkee dëgg la d'accord ci li nga wax 100% sëñ Touba moom moo fi ñukkee d'accord naa ci li nga wax akamaa sama benn papa dafa ma wax waa jàccaar ci biir gumba di tànn la nee na gumba gum tànnal gis na la danga koo neexoon waxaatal li nga wax waaye sëñ Modou waaye yow da nga war a teel a wax nag jàccaar lu dugg ci biiru silmaxa di tànn la nee na silmaxa gum tànnal gis na la yaa ko neexoon gis nga am ñii nii nan leen ñaanal xanaa xamoo xol bu Sëñ Tuubaa nekkul du nekk borom du nekk wala waaw foo ko fekk kanam nga day lëndëm lu mu sañse day lëndëm ndax Sëñ Tuubaa moo waxal ni xulubu man lam yuhibbuuni ala wajadin wala yulaquuna loolu sëñ bee ko wax man de bàyyiwuma leen xel sax ndax xam naa ni daam moom ku bëgg nga ñëw dina ñëw da nga ñëw de bis bi si ñaam li ko waral mooy ci li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa rek ndax nag damay faral di wax ci samay wax ni ñun Sëñ Tuubaa bu ñu doon dagg suñu yàpp yaram yi di ko teg ci grillage di ko jox taxul ñu dafa xam bu doon dagg suñu yàpp yaram yi di ko jox Sëñ Tuubaa di ko teg ci grillage di ko jox taxul ñu dafa xam ndax nag bu dul woon ak Sëñ Tuubaa la mu waxan la Sëñ Musaa Ka waxan ni bu dul ko nag dem kii wolof nasaraan te kon billaahi ñëppay dem niiraan ñun bu dul woon ak Sëñ Tuubaa ñun ñëpp sa waroon jëm dëgg la leer gars yi seen xol yi dina yàgg a tàng de billaahi jarul sax ñu tudd Sëñ Tuubaa Sëñ Ablaye dafa wax sànq ni Sëñ Muntaxa jarul ngay tudd Sëñ Muntaxa barki Sëñ Fallu yàlla def xam-xam nga dëgg
bokkoo gi waaw nga dëkk bis bi li ko sabab mooy cant li gaa yi bañ sant Cheikh Mamadou Fadal delloo njukkal nag sama sang bu baax bii nga xamante ni oo moo ko jaam muy soxna maam Fatim Mbacke bintu Cheikh Mamadou Fadal doomi soxna Juma Sey ji yàlla dogal moo ko daan def at yu bari mais 2018 laa ko mujj def 2019 yaakaar naa maa ngi yéen ñaar ñii ñoo àndoon dem Makka. waaw dëgg la. ñu dem ziyaare ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ku nu yóbbu Makka Sëñ Tuubaa. dëgg la. Sëñ Abdou Samad moo leen yóbbu Makka. dëgg la. man ku ñuy wax Abdoulaye Diak moom mu yóbbu Makka. toog ci jataay ñu tudd sama tur mu jóg ne kan mooy Modou Galas ñu ne ko mi ngi ne mu ne ma dama lay yóbbu Makka. bu baax la Diak. bu dul woon ak Sëñ Tuubaa dina ma xam. déedéet naa ko xam déedéet. kon ñun Makka Sëñ Tuubaa lan fa demaloon ñun. ñu gisee Rasulullahi de moo tax. waaw yàlla dogal 2019 defuma ko ndax danoo demal Makka maa ngi yéen. 2020 kenn ku ne xam na ni. màggalu Tuubaa rek a am. 2020. màggalu Tuubaa rek a am. xew-xew yëpp foom. 2021 ma ne dama ci delloowaat sant Serigne Diop sant Serigne Fallou. delloo njukkal soxna Maam Fatim Mbacke di ko def nag ajjuma la 5 novembre. di ko defee tamit ci barabu Serigne bi. muy Masaalikul Jinaan. fa laa koy defee. si ñaam bis boobu. dama ciy sant Serigne Fallou. ndax kat nag si ñaam ku tax nga tal ko tal ko. te ñun Serigne bi moo nu léppal. Serigne bi moo nu léppal. kon xanaa am nañ droit sant ko. ndax dégg naa yéen borom xam-xam yi nii man lam yaskuru naas laa yaskurullah du noonu la. ku santul nit boo sant yàlla yàlla du nangu. kon gars yi xamuñu. ma ciy sant nag Cheikh Mamadou Fadal. kañ nga koy def. maa ngi koy def ajjuma juróomi fan ci weeru novembre le 5.